salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Africa Press 24 comme niñ koy defee ak yéen saa su ne rek tey nag dama ñëwoon seet si kilifa seet si ki nga xamante ni suñu borom da koo baaxee si wàll bu bëri tey nag ma fas yéene waxtaan ak moom si li nga xamante ni dafa sonal nit ñi mu di wàllum rek rab ak jinne rawatina ñu mu gën a sonal mooy ñi nga xamante ni bëgg nañ faju te xamuñu fan la ñuy jaar pour faju ci dama koy nuyu rek dugg ak moom si li nga xamante ni moo di waxtaan bi sëñ Babacar nuyu naa la. waaleykum salaam ñu ngi leen di fay gannaaw ba ñu waxee a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim allahumma salli ala muhammad wa ala muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ibrahima innaka hamiidun majiid wa baarik ala muhammad wa ala muhammad kama baarakta ala ibrahima wa ala ibrahima innaka hamiidun majiid allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu laa ilaaha illa anta al-mannaan yaa badii'a as-samaawaati yaa zal ikraam yaa hayyu yaa qayyuum anni ashhadu annaka anta al-waahid al-ahad as-samad allazii lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad di leen fay di nuyu waa Sénégal di nuyu waa diaspora bi yëpp di nuyu mboolem internet yi di leen dalal baax yéen waa Afrique yéen waa Africa Press 24 bismillah. jërëjëf nuyoo bi am na solo ñu ñëw ak yow rek si li nga xamante ni moo di wàllum jinne ñu ne dafa am ñaari façon muy wàllum yéeféer bi ak si wàllum jullit bi mën nga ñu see indil ay leeral. waaw ñu ngi leen di remercier bu baax ci laaj bi. li nga laaj noonu dafa am jinne jullit ak jinne yéefar léegi dañuy njëkk a indi ay leeral ci jinne yéefar bi suñu noppee door a indi ay leeral ci jinne jullit bi jinne yéefar ay màndargaam ci doomu aadama bi ni mu koy xamee yéefar moom day wetloo nit mooy jinne ji nga xamante ne su dee dafa song nitu yàlla mën na ko def yéefar su dee dafa song saalixiina bi mën na ko jëfloo jëf yoo xamante ne day wuuteeg jëf yu yàlla gërëm su dee daa song nitu ordinaire bi daf koy doyadiloo ba mu suufee ba nga xam ne dootul am benn jikko bu baax benn songee sëriñ ni mu koy njëkk a def su doon daa nekkoon ci yoonu yàlla di zikkar di julli waxtu juróom di jëf-jëf ju baax di waaraate li muy njëkk a def mooy tur nga xam ne ci lay jaar di tudd yàlla day ñëw daal di koy soppandi su dee te yaa allah wala mu ne ko déedéet yaa allah rek doyul da nga ciy boole kam sax suun wala da nga ciy boole nangam mooy tax tur wi jot bu ko defee foofu la koy njëkk a jaare léegi dootul woo yàlla de mais day woo yàlla ak keneen ndax lam cay teg du doon tur yàlla waaw ndax yàlla dafa ne falillaahi asmaal husnaa fad'uuhu bihaa moom may woo sama tur rafet yi léegi boo demee ba wootoo ko ci di ko woo ci leneen moom tuddul noonu nga koy woowee léegi nga jaaree ko foofu léegi doodoo woo yàlla ci turam waaye danga koy woo dàkkantale ko leneen loo xam ne turam moo xam lu mu mën di doon léegi bu ko defee su dee woo yàlla ci foofu di ko ci woo di ko ci woo di ko ci woo léegi moom mu commencé naan ko léegi da nga ci dolli ci ñaan gi nangam ak nangam mën nga see dolli ajib bi yaa chamxorouge wala ajib yaa jina maymuna abaaxin ay xeetu jinne yoo xam ne fi ne nii ñoom lay commencé nag léegi jàppee borom wala jàppee sang wala jàppee ñoo xam ne ñoom ñoo war a faj aajoom léegi fàtte ne moom li ko taxoon a jóg mooy jaamu yàlla wéetal ko sàkku ngërëmam léegi commencé dugg ci shirk bokkaale mooy kon jinne yéefar léegi commencé mu naan ko boo bëggee ma wuyu si la da ngay bàyyi julli gi wala da ngay takkoo sobe wala da ngay fexe di def sacrifice yoo xam ne yàlla dafa ko bañ benn mën na ko ne tur bi balaa mu laa wuyu da ngay fexe di rey bëy bu ñuul fexe am kii der bi moom ngay lal di ko booy sikkar moom ngay lal mooy tax nga am bayre loolu sax deru bëy mën naa julli waaye lam cay teg mooy da ko naan foofu da ngay am sobe foofu da ngay am sobe door a toog di sikkar léegi loolu doyatul danaan ko da ngay fexe ñi ñëw ci yow bu dee jigéen ñi del fexe di ànd ak ñoom di mooy del woote woo maanaam ay cër yoo xam ne yàllaa ko moom maanaam del woote woo daraja boo xam ne daraja suñu borom la maanaam dugal la ci ak kibriyaawu léegi
su dee nit ki nga xamante ne nit ki demoon na ba commencé am cër noonu la koy defloo ki xam demoon na ba commencé am cër ci yàlla daf koy dégradé wàcce ko su dee ki nga xam ne saalixiina la daan fexe di jëf taxoo jikko yu baax yi nit ñi naw ko ci jikko yu baax da ngay commencé dugal sax ci mën na ko sax yóbbee muy naan sàngara mën na ko yóbbee muy moy mën na commencé jaxase xelam ba nga xam ne lu mu romb for ko fekk ne boobu mu ngi koy bëgg a dugal moom itam ci shirk ak maanaam bu defee for loola leget gu toj xandeer mooy ndaalu toj for loola sagaru sën for loola gënn ak kuur nga defee ngay for di teg di dajale doo xam sax loo koy doy day xëy rek dina cëpp sa kanam daal ne la léegi dama lay sampaloo du xam la ma la wax léegi ne la da ngay commencé léegi bët sàngam da ngay sol yére yu xonk doo sol yére beneen bu dul bu xonk léegi ne la soo ko dee def rek man dinaa jubóog yow nga commencé lu mel ni lundi ak jeudi nga koy sol yére bu xonk di la jox ay jour nga dem noonu ba ci yàgg mu ne léegi dootoo sax sol benn yére bu lu yére bu xonk léegi la nga doon for noonu muy gën yu yàqu yeeg kuur yu yàqu yeeg xandeer yeeg legal yu toj yi sagar yi li mu ne la yooyu noonu mooy bagage yi nga xamante ne mooy cumukaay bi ndax jinne ju bon noonu lay def moom day jëli nit ci ak nite yóbbu ko ci ak doyadi ak baxima léegi mu ne la da ngay bàyyi sa karaw bi dootoo ko wat karaw sa karaw nga defee karaw yi commencé sëq di jaxasoo guddi gi ne du la may jàmm foo gëmmee rek ñu song la bu ko defee doo mën a nalaw guddi boo xëyee bët set sa kanam gi day sadd léegi nag commencé di délirer ndax ñàkk nalaw ak boobu jaxasoo ñuy ànd ñu commencé di délirer parfois nga wax dara wax joo xam ne dafa nitee dugg ñu naan lii saa yi ci nga am lu ko feeñu temps yi de fekk dara feeñu la jënd jee la jàpp dara feeñu la du yàlla la wax yu du dara léegi nga commencé noonu commencé dugg ci maanaam ay seetu suuf ak ay seetu petaaw xam nga ay seet ci ndox fekk yooyu yëpp moom moo lay ilham la yooyu maanaam moo lay ko ilham léegi nag bu demee ba moom la ah da ngay mujj nag nekk koo xam ne lépp lu yàlla tere doo ci génne sa loxo da ngay nekk njabarkat da ngay nekk koo xam ne day fen da ngay escroquer nit ñi boo duggee foofu nag moom am na li mu bëggoon moom seytaan ndax jinne maanaam buy yónni seytaane lay yónni ndax jinne mooy kilifa seytaane ndax iblis jinne la woon moo tax njabootam seytaane ñooy njabootam bu ko defee nag bu dee nit ordinaire bi nga xam ne nag moom dafa nekkoon ndeysaan koo xam ne jàmburu yàlla newuloon ci dara ñu yar ko ni ñu ko war a yaree def ci maay jikko bu ko jinne ji jàppee moom da koy xabtal fu mu toll di mer da koy xabtal ci mën na koo sax xirtal mu dee góor la muy masturbé wu dootul mën a julli su doon ba jàpp ba war a julli fu mu jaar def lu tax du mën a julli su dee bu ku jigéen ki mën na ko yóbbal muy masturbé wu moom itam foye boppam mën na koo yóbbee dootul mën téye boppam mën na koo yóbbee maanaam ku ñëw wax ak moom waxu sëy waxu fulla ak fayda dana la ñàkkee kersa dana la wan lu tax nga bàyyi ko bu dee jinne ji maanaam bu dee maanaam doomu aadama bi nga xamante ne ordinaire la mu jàpp ko day bëgg rek nekk di wét moom kese da koy toroxal daanaka dootul mën a yor dara ci loxoom lu mu yor day seey lu mu yor day dem nga xam ne yooyu yëpp jinne dana jaar nit ki foofu ba mu doyee di mooy jinne yéeféer bi léegi kon bu ñu déggee ko sëriñ yi bari ñu ngi def li nga xamante ni jinne yéeféer da leen a dugg waaw fi ne tey boo xoolee tey ci ñi nga xam ne dañ leen di woo ay ñaankat wala sax ñi nga xam ne dañu woo nit ñi naan dañ leen di woo ci yàlla
ñu si bëree bëri dañoo jaar foofu jinne jaar naa ñoom foofu ndax leen léegi nag nit ñi moom ñu topp la ak ñu ñàkk laa topp du ko ñu topp rek Sëñ Tuubaa di wax ne laysa kullu man tara mu dawara kaxkan laysa kullu xamarin nooran du lépp loo gis mu rom biskit la waaw du lépp loo gis tam mu kii melax rek laysa kullu noorun xamarin du lépp loo gis mu leer rek xamar la jant la wala du lépp loo gis mu leer rek biddéewal kii weer la mu ne laysa kullu noorun xamarin léegi nag nit ñi moom duñu distingué bu ñu gisee koo xam ne ni day indi ay aaya wala koo xam ne day sol ay grand bu di yor kurus di woote ci di wax ci yàlla rek dañuy daal di barre ñoom dañuy jàpp ne kooku mooy exemplaire fekk na ñu si bëri dugg nañ foo xamante ne nii léegi ñoo ngi si toolu jinne ñoo ngi si toolu seytaane léegi nag di woote ay xëybu ay kawteef di woote ay may waaye li ko fi muy daanee rek mooy dañuy jël fa ñuy daan mu dul baax dañuy dugg ak kibriyaawu ñoom dañuy jàpp ne ñoom yàlla lañ bu dee njabar bi tam moom da ngay gis la muy def lépp yàlla da koy tere waaw ni muy def yëpp yàlla da koy tere loolu lay wan lu ma sa ngay distingué ki baax ki xam ne jinne seytaane bi ko dugg wala jinne jullit bi la àndal léegi nag ki nga xam ne jinne jullit la àndal kooku nit ñi xamee ne kii jinne ji mu àndal jinne jullit la mooy day fegu lu bëree loo xam ne yàlla ko xaraamal da koy seexlu jinne ji da koy dooleel ba nga xam ne su waxtu julli jotoon fajar sax da ko naan këpp jógal julli lépp loo xam ne nii lu koy maanaam mën na gis sax lu war a ñëw lu bon mu wax ko maanaam day diisoog moom ba pare du lor nit ñi du lor doomu aadama du lor mala du sacrifice ngir jinne même tey bu doon lewetal ak jur sax da koy def li wàcc ilaa mais du ko def ngir jinne jee soxla deret wala jinne jee soxla ndawal wala jinne jee soxla der déedéet lépp lu muy def da koy def parce que def na ko ngir ne aajo woon na ko ak ngir yàlla bu ko defee nit bi nga xam ne dafa ànd ak jinne ju baax lépp loo xam ne nii safaan la lépp loo xam ne safaan la da koy seexlu daf koy seexlu ba pare day ànd ak am xelam dafay ànd ak am xelam ba pare da koy jox intelligence zakk bi day tax mu intelligent waaw day tax mu intelligent lu mu gis rek moom bu ci xam-xamam bu demee ba xalaatam tële ci jinne ji daan na ko lii la ba pare day ànd ak rawxaan yi nga xamante ne nuuraanu yu lañ ànd ak malaayka yu baax yi ndax ñooy ànd fi ne nii ki ànd ak malaayka yu baax yi mooy ànd ak jinne yu baax yi mooy ànd ak rawxaan yu baax yi ki nga xamante ne nag moom dafa ànd ak jinne yu bon yi malaaka yi mbugalaate lay àndal ak rawxaan yi nga xamante ne dañuy réeralaate ndax rawxaan dafa mel ci xelu nit ki ni lumière maanaam tey xelum nit li tax mu leer lampe bi koy nit loolu mooy rawxaan comme tey néeg bii bu doon am xel la lampe bi koy leeral mooy rawxaan bi moo tax ñëpp am rawxaan ñëpp am jinne ñëpp ànd ak malayka léegi ki nga xamante ni moo di dafa amee ci jinne jullit bi jinne bi nga xamante ni mooy jinne jullit bi est-ce que moom du am des fois yenn gàllankoor yu mu koy indi. waaw xam nga conseil moom sa conseil bu baax du la indil gàllankoor tey ki nga xamante ne sa ami intime la nga xam ne yow sa conseil la soo waree dugg ci loo xam ne nii boo ci duggee des ci wala boo ci duggee am ci problème daf lay wax ne la ah déedéet man de ni ma gisee lii nga bëgg a dugg lii ak lii mooy gàllankoor yi soo defee woon nii ak nii mooy gën ci yow bu ko defee nga daal def loolu lam la wax nga daal di koy gis kooku conseil bu baax la mais conseil bi nga xamante ne tey daf lay jax-jaxee was wi fii su dóoru naas soo waree def dara sax tey mën nga jóg ne damay jàpp ba teg satala gi boo jàppoo ci biir jàpp maanaam la baaxul de li nga def baaxul ba mujj yow da ngay mujj découragé sax teg satala gi dem sa yoon caa sa xel mi
soo loo dee def rek day ñëw jaxase la nga ci xalaat di ci sikk sàkk maam day def si yow sàkk ngay sikk sàkk rek dootoo wóolu kenn même sa jabar yi nga xamante ne da nga leen ne da nga leen yor ñu lay seen day mel dafay def sa xel ne ñi dañ lay mooy bu dee xarit la bu la jege sax yow nga bàyyi ko de kii mu lay préparer boo ko xamoon waaw am na lu mu lay préparer bu dalee sa kaw kii dafa laa bëgg a trahir kii nangam ba mujj kooku day ñëw rek nga fasal ko kanam fekk moom dina ju bon di moo koy def waaw du la maanaam dootoo xalaat lu baax dootoo jëf lu baax dootoo dem fu baax am ñoo xam ne dem nañ ba àgg ci gent maanaam seen fan dëkkoon day gent ñoom rek ñuy dëkk na cundum am ñoo xam ne daf leen di jàpp ba nga xam ne daf leen di lelloo wala jàpp leen ba ngeen xam ne dañuy perdre connaissance am ñoo xam ne leen jàpp di leen sadd ñuy say am ñoo xamante ne daf leen di doxloo dañuy jëg saa yu jug dox di dem ñoo xam fu ñu jëm yaa ngi si àll musa am ñoo xam ne daf leen di xirtal ñuy jël alalu jàmbur bu ñu ko jëlee sax duñu xam luñu koy doyee dañ koy jël dem ba fenn ñu teg fa dem yooyu yëpp jinne ju bon moo koy def te bu duggee ci askan mën na leen topp di leen raafal di leen ñuy gàtt fan di gaaw a dee di nekk ay tolof di làggi di pat di accident yu bon fekk jinne ji moom moo leen di waaw moo leen def loolu waliyaasu billah loolu moo tax nit ki su fekkee dafa bëgg a mucc na fexe ba fi nga xam ne foofu la yàlla tracé muy siratal mustaqim nay góorgóorlu kem kàttanam di fa jaar ndax nit ki tey mën naa amee problème sax ci dem bi mu dem sëriñ jëlee fa loo xam ne dafa contraire ak ngërëmal yàlla ak li yàlla bëgg bu ko defee loolu daal di koy détourné tëj ko wala mu indi ko gàllankoor fi ne lépp loo gis fi ne bayre li muy baax nit mën naa sangoo bayre bu ko yóbbu kaso ñaan li muy baax nit ki mën naa sangoo ñaan bu ko tëj wala ñaan sax bu ko indi problème ndax fi ne tey xaatim bu dammee wala yu mel noonu mën naa ne nit ki problème te bu dee tey alxuraan bi set wecc la turu yàlla nga ñaanal ci nit ki wala nga bind alxuraan bi set wecc ñaan ko loolu mun ci am problème mais xaatim heure bu dammee indi nit problème bu dee fas la nga jox ko nit ki mu tàkk la nga ca woo est-ce que woo nga ci yàlla la nga ca woo itam nit ki tàkk ko fekk jinne ju bon mu lor nit ki mais bu dee da ngaa ñaan ci alxuraan ak lu baax moo xam da nga koy def cuuraay nit ki di ko suuroo wala nga def ko cangat boo xam ne alxuraan set wecc la wala sax maanaam nga defar ko istixaar ñu wan la carrément nit ki sarax bi bu ko defee aajoom faju mu génn ci gàllankoor nga wax ko mu def ko te du nekk dara loo xam ne shirk la wala dara loo xam ne daf koy bokkaaloo wala dara loo xam ne daf koy wetloo diine waaw lii mooy li nga xamante ne mooy ñaar yi tàqale jinne ju baax ak jinne ju bon. waaw ba tey rek am na si ñoo xamante ni nee nañ dañuy def ñoom lu ñu xalaat dañ koy daal di gis wala li nga xamante ni gént nañ ko dañ koy daal di gis ñii naan mbirum seytaane la ñii naan sa rab bi nga àndal moo baax loolu mën nga ñu sa indil ay leeral. waaw boo xoolee yonent bi saa am nañu ko mës a laaj fekk dafa Sayyiduna Aysa doon sikk sàkk ci moom ndax da ko doon topp yaakaar ne dafay mooy mu ne ko yow sa rab bi nax na la sa seytaane bi mën na la maanaam da ko rab la bëgg wala ko la ko doon wax quoi léegi nag mu ne Sayyiduna Aysa ne ko daal na ko ndax yow am nga kii seytaane mu ne ko man am naa rab waaye rab bi maam du ma diggal lu baax yaa ngi dégg wax rab moom ñëpp ko am képp kuy dund rek yàlla moo ñaaleen na la ak ay malaaka sa ndeyjoor ak sa càmmoñ moo ñaaleen na la ak rawxaan boo xam ne yéen a ngi ànd moo ñaaleen na la ak jinne joo xam ne yéen a ngi dëkkaale sooy lekk muy lekk sooy naan muy naan
sooy tëdd muy tëdd moo tax lépp nit ki lépp lu muy def rek na tudd yàlla door koo def pour bañ seytaane participer ci sooy dugg si douche sooy lekk sooy solu sooy ànd ak sa soxna yooyu yëpp ndax foofu la dina seytaane di jaar rek ba dugg nit ki am na noonu xam ne dina ji leen jàpp moom ba ñu sosulu maanaam ba seen papa ak seen yaay di ànd da leen topp ni dana judd rek bon mënoo fexe ba mu baax judd war dem ba war a tekki rek dugg ci ay naan sàngara dugg ci tuxum bon dugg ci jël alal jàmbur nga xam ne fu nekk mën nga wax dem ñaandu du sotti xanaa mu dajeeg rek koo xam ne ni yàlla allahumma am yàlla nangu na ko bu ko defee bu ñaanee yàlla mu door soppeeku waaye lu ko mooy ay xarfa xuufaak ay nit tax mu kii. léegi mbir yi nga xamante ni jot nañ ko fi waxtaanee est-ce que ki nga xamante ni amee na ko bu ñëwee ci sëñ Babacar dina faju waaw yàlla moom may nañu ci wet googu macha allah li ñuy def ñi fi ñëw ñëpp wax dëgg yàlla dañuy jaar fu bari ci ay ñaanloog yooyu te ñun lañ lay jox day simple loo xam ne nii daanaka du la sonal nga jëfandikoo ko suñu borom daal di faj sa aajo waaye aajo moom ci yàlla fajoo waaye ñun moom ñoo ngi ñaan ci yàlla képp ku fi ñëw rek aajoom faju waaw te it ñoo ngi ci am ndam bu baax ndax rab moom dana gàllankoor nit ki ci sëyam gàllankoor ci alalam gàllankoor ci njabootam rab mën naa tee nit ki am njaboot mën naa tee nit ki am alal mën naa tee nit ki wér yëpp mën na ko def wal iyaazu billah. masha allah waxtaan bi am na solo dañ koy daal di bàyyi rek mu tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñu ngi ko doon seetaan. waa di tàggatoo ak mbokk internet di leen dox dig daje ci yeneen jotaay di ñaan yàlla wàcce fi jàmm ñi nga xamante ne itam mbënd mi dafa leen gàllankoor nangu seen kër yàlla na natt boobu teggaku leen te yàlla soppi ko mu nekk yiw ak xéewal boobu ñu ci jógee rek loolu bañati leen dal yàlla may leen tawfeex nga xam ne seen aaju na faju ba ñu fàtte seen naqar boobu yàlla na ko yàlla def waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf Africa Press 24 lii la leen indiloon saa su ne rek ak li nga xamante ni mu ngi leen koy indil kii nag moo di Serigne Babacar suñu borom baaxee ko si li nga xamante ne ay mbir yu bëri la ku ko seet si rek incha allahu rabbi sa aajo mun naa faju di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.